loolu yëpp nag du ca yéen dañuy tëb ak ca ni ñuy def entraînement rek la entraînement boo xam ne ndànk-ndànk di wàññi ndànk-ndànk waaye xam ngeen ne kuy dugg xalwa da nga di soog médecin ndax xam ngeen ne yoon la woo xam ne yoon wi ñuy expérimenté ba xam ko la am na ay ngaañ ak i njuumte ak i yoo xam ne ak i seytaan yoo xam ne moo ne ci yoon yi faw nga am ko am waaye am na ci yoo xam ne du baatin zahir dong la ndax xam nañ ne nit jékki-jékki rek dal di xiif te tàmm ko tàmbalewul woon naan mën na ko indil ndox mën na koo rey mën na koo indil ak manque mu doxe ca doo mat ba faw ñu gis kon ñam yi nga war a lekk lépp dañ koy seet ak waxtu nga ko war a lekk ni nga ko war a wàññee toujours nga am li ñu tuddee lu gudd spirituel boo xam ne moo lay expliqué moo lay jox tur yi ngay sikkar ni mu la koy joxee moo la koy yokkuloo di la ko wàññiloo moo lay jox li nga war a lekk ak kañ nga ko war a lekk ngay dem di dem ba nga xam ne mën nga toog 2 weer 3 weer doo lekk ñi ci gën a sori